jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221 li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek accident bu doy waar moom moo daal di am foofa ca diwaan bu Mboro ab moto Jakarta moom moo daal di mbëkk rek benn oto ginnaaw rek bi mu doon moytu ab charrette bu nekkoon ci kaw yoon bi mu nekk nag mbir moo xamante ne rek mbir mu doy waar la ab accident boo xamante ne daal dinay am nag ci diwaan bu Mboro ci wetu yoon bu jëm ca place ba benn dawalkatu moto Jakarta ak benn oto boobulee dawalkatu oto nag moom nag da doon moytu rek charrette bi nga xamante ne rek dañ ko gaare woon anam boo xamante ne rek jaar ci pegg yoon bi nag ba mu ko doon moytu rek ki la daal di mbëkk nag benn moto Jakarta bi nga xamante ne rek doon na daw ca wet ga mbir mu nu mel nag daal nay jur benn doomu aadama bu ci ñàkk bakkanam muy dawalkatu moto Jakarta bi si saa si ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy sapeur pompier yi ñëw nañ ca boobule bërëb nag def nañ seen kéemtalaay kattan ngir sauver ki nga xamante ne rek moom moo gaañu waaye nag mujj sotti ndax kookulee dafa mujj ñàkk bakkanam mu nekk nag accident de la route boo xamante ne daal dinañu koy nemmeeku ginnaaw nag ci mbir mu nu mel daal dinañu déployer ab équipe bu ñëw nettoyé boobu les bërëb ba noppi rek daal di ci ubbi ab enquête bu ñu jugee ko foofu nag dañuy àddu rek wax ci affaire immédiat ki di Alassane Samba Diop ak Mamadou Ibra Kane nag convoqué nañ leen foofu ca sûreté urbaine mu am ab rebondissement boo xamante ne rek daal dinay ñëw ci coow la doxoon ci diggante homme d'affaires bi di Abdoulaye Sylla ak yooyu les journalistes di Mamadou Ibra Kane ak Alassane Samba Diop mi nga xamante ne rek ñu ngi leen doon toppee njuuj njaaj ba noppi rek daal di luubal ay koppar yoo xamante ne rek ca bopp moomel bii di groupe de presse immédiat fa la daal di nekk yëfi nag niki altine yemoo fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru août ci atum 2024 kii di Mamadou Ibra Kane mi nekkoon ancien directeur général bu groupe de presse immédiat Events ak ki nga xamante ne rek moom moo ko fa wuutu di Alassane Samba Diop convoqué nañ leen foofu ca sûreté urbaine bu commissariat bu Ndakaaru bu ñu sukkandikoo rek ci xibaar yi nga xamante ne daal dinañu koy jot mu nekk convocation boo xamante ne rek ci ab plainte bu kii di Abdoulaye Sylla déposé woon nag ci ñoom ñooñu nag ci boobulee convocation moom moo daal di tukkee ci boobule plainte ba tey rek ci wàllum xibaar daal dinañu nommeeku nag benn doomu aadama boo xamante ne daal dinay gaañu métti ak ay koppar yu bari yi nga xamante ne rek jot nañu ko lawal ginnaaw nag ab attaque bi nga xamante ne rek doon na am foofa ca diwaan bu Sangalkam mu nekk agression boo xamante ne rek daal dinañu koy nemmeeku nag niki guddi jàpp 16 jëmali 17 août 2024 bi 4 heures du matin jotee nag mu nekk nag ay defkatu ñaawteef yoo xamante ne rek daal di woon ñoon daal di nañuy takku lool waaye nag ñoom seen jëm bopp rek dañoo daal di ngàndaay woon ba fees del ñoom defkati ñaawteef yooyu nag dañoo daal di attaqué rek usine de fer ba nekk ca diwaan bu Kër Ndiaye Lo bokk ca commune bu Sangalkam ci mbir mu nu mel nag ñoom bandi yooyu jot nañoo yóbbu nag koppar yu takku ba noppi rek daal di tojote nag boobu lee bërëb kii di gardien ba nag ñu mujjee ko gaañu métti du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàttee abonné bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar